jaaro ana lan lay jëriñ nit doomi aadama ya nga xam ne ñaareel dañuy faral di poser question boobu bi jamono sosoo ba tey yaa ngi dégg ñuy wax jaaro Suleymaan yonent yàlla ba Suleymaan di ngeen gis ay kilifa diine ak ay kilifa aada yu koy faral di takk mu nekk nag lu am solo dégg nga am jaaro bi rek di ko takk sa loxo macha allah waxuma laa nag li nekk si biir ndaxte secret la àddina loo gis rek secret la boo xoolee ay xaatim la ñuy def si biir xaatim mulku Suleymaan wala xaatim Suleymaan alayhi salaam wala ay talsam ñuy dagg di ko def si biir jaaro bi nga xam ne day mën a jëriñ doomi aadama bi ndax dañoo toll si jamono joo xam ne ñu ngi dund ay coono dund ay jafe-jafe ay xat-xat da ngay nekk si bànneex de mais yaa ngi sóoraale ne bànneex gi ak naqar lu si tegu wala tey yaa ngi nekk si ay situation yu baax di ragal mu yàqu wala nga nekk si diggante bu baax wala nga nekk sa liggéey bëgg liggéey bu dox bëgg a yokk dégg nga bëgg am kaaraange yu demee noonu bu ko defee loolu nag dañ koy dëxiñ si yenn jaaro yu liggéey ko nga xam ne doomi aadama bi day ànd ak moom di dem ñu bëree bëri mënuñoo takk ay téere seen yaram moo luy demee noonu mais lii jaaro bi mën nañ ko liggéey bu simple ba nga xam ne tey boo ko yoree mën nga di dem moom fu ne mën na sax simple mën nga ko takk te kenn du xam ne yaa ngi takk jaaro nit ki nag mooy choisir façon bi ko neex bu dee da nga bëgg mu rëy wala da nga bëgg mu yem wala da nga bëgg mu tuuti mu ne la ko liggéeyal si say bëgg-bëgg ndax nag bi nga koy liggéey du ko liggéey su mulku Suleymaan dégg nga su boobaa itam dañ koy liggéey sa tur ak sa turu yaay moo waral ñu si def yenn xaatim yi su boobaa itam dana am ay couleur ni ku nekk am nga benn couleur boo xam ne moo la gën a jublu moo xam bleu turquoise vert faychal wala mu nekk marron wala noir bu mënti doon rek wala jaune sax bu ñu xamee ne lii kat moo wala méngoo rek ñu liggéeyal la ko te itam si prix yu abordable maanaam prix yu yomb yoo xam ne daal dañ koy def pour mën see jëriñ ñëpp waaw ndaxte képp ku ngeen gis rek mu ngi koy takk waaye nag takk yi ni bokkut mën ngaa gis diw bu takk jaaro gis keneen takk jaaro waaye jaaro yu bokkut ndax la nekk si biir muy importance bi ak itam xaalis ba ndax jaaro boo koy liggéey xaalis bi dafa war a fort dafa war a pur waxta nekk jaaro xaalis yoo xam ne dañ koy nekk di ko raxas wala dañuy nekk di ko nangam waaw day nekk jaaro xaalis boo xam ne bu pur lay doon ñu liggéey ko buñ la ko liggéeyee si kàttanu yàlla yow xawma kan mais su dund moom yokkute rek nga siy gis tànki ginnaaw doo ko am mukk tànki kanam rek ngay am képp koo xam ne da lay yéene lu bon dana këpp si moom dégg nga te lépp loo dugg dana sotti lépp loo jéem dana antu lépp loo xam ne yaa ngi si nekk di ci dox pour dëkk ut day yomb pour nga mën koo am dégg nga même bu ay sax ay loo xam ne ay la wala problème wala dara bëgg ñëw daanu sa kaw mun nga kaa utee wala mu fekk la ngay nelaw wala mu fekk la nga nekk si leneen waaye da ngay ñëw fekk mu passé kon loolu am na solo ñu bañ ko négliger dégg nga benn jaaro rek doy na doomu aadama nga takk benn jaaro sa loxo ndeyjoor rek doy na sëg dégg nga saa booy tëdd nga jël tekki yenn saa sax soo bañee nit ñi gis ko mën nga ko jël nga def ko sa poche waaye rek am na njëriñ koo xam ne comme ñu bëree ma koy laaj maa ngi koy liggéey ñu bari si àddina bi dégg nga te li muy def bari na doomu aadama bi nga xam ne moo ko soxla nag su boobaa dañu contacter mën nga ñu woo si numéro boobu noonu 76 605 63 19 am na whatsapp wala nga ne ñu man kat lii laa bëgg lii mooy sama itte lii mooy sama soxla wala lii kat laa gën a yittewoo wala sama dund kat nangam ak nangam bu ko defee boobaa dañ koy prendre en compte mën koo liggéeyaale ndax lu am solo la te maa ngi digal képp ku may déglu soo ko mënee am nga am ko incha allah bu ñu ci jokkee nag dañ si dimbalanteeg yéen pour mu mën a yomb ñëpp kon yéen yàlla dafa ñu jàmba tawfeex yàlla suturaa ñu yàlla yokku ñu si ziar ak si baatin yàlla musal suñu njaboot lépp loo xam ne nit a ngi koy ut mu gën si yow rek yal na ko yàlla defal ñu feebar ñi yàlla yëkkati leen ñi ni si ay jafe-jafe yàlla génne leen si kon tey lii laa ñëwoon ni dinaa ñëw waxtaan ko ak yéen muy jaaro yu am solo aqiqa bu suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu